loo yaakaar ne war nga koo mën a soxla. dafa daal di comme yàlla dogal na man dama ne asalem te dama bëgg di jaar ci yoon. fa am ñoo xam ne lu mel ni famille Jeewa Sarr. famille Adja Rose Ndiaye. famille Adja Ndeye Issa Diagne. ñooñu ay mag lañu ba ci Adji Fatou Sarr waa këram ñun ñëpp rek. asalem daal bëgguma sax lim ndax bu ma limee man ma bàyyi kenn fenn. ci waa kër Adja Khady Ba. ñoom ñëpp ñoom Adji Mara Seck. bëgguma lim bu ma limee man na maa si bàyyi kenn. jaru ko su ko defee rek. ci gàttal asalem yi yëpp daal ñuy noonu ci wàllu téere yi luñ ci mën a jàpp ci wala kilifa yi ci dëkk bi. waaw ku mel ne El Hadj Mouhamadou Lamine Diagana mooy jiite jumaa mooy. ñëpp a ciy jàpp. Oustaz Guèye di sëriñu di alaajiwu Ndeye Fatou Samb nga xam ni ñoo bokk parti mu nekk fële ci cellule R102 moom daa xëy fajar fekk daaraam ji fii ci HLM ñu taal ko parce que lii amul dara loo xam ni ku amul courant amul gaz amul dara lu fi mën a tàkk te daara ji booy seet bu xale yi jàngee dañuy wàcc ñibbi mu tëj ko dem donc loolu loxo rek ko mën a taal léegi nag man constat bi ma fi am waxuma ni nit a def wala nit deful mais constat bi ma am espace bii nga xam ne espace public la fële yéen a ngi seen mooy terrain bi ñu naan terrain Oussou Ndoye nga xam ni fële dañ fay fubal fii ñu fiy jàng alxuraan waaw daara ji nag moo ngi nii fii la nekk ci wetu siège bi donc bu waaye donc daal daara ji gono yu baari fii ci HLM ak 10e fii lañ jàngee alxuraan yu baree waaw ñoo xam ne léegi ay muskàllaf lañ waaw parce que yaa ngi fi depuis kañ maa ngi fi depuis yàgg naa fi maa ngi fi ñëw naa fi 81 astafirullah maa ngi fi ñëw 85 nga ñëw fii jàngale fi 85 86 87 ma dem Jaxaw def fa 87 ba 97 ma jógee fa nag officiellement daal di xëy di gont ñi asalem laa fi nekk laa commencé xëy fii di gont ci daara ji 2000 daal laa ko ubbiwaat waaye bu lu jiitu loolu nag dama fi doon joxe ay cours samedi dimanche ba gannaaw gi ne yàlla def na ma am fi ci laa ubbi daara ji waaye place bi ne maa ngi fa ñëw toog si 2007 mais asalem moom yàgg naa place bi 2007 nga fi toog waaw 2007 ak léegi ñu ngi koy compter ci 2024 waaw loolu mu ngi ci 17 ans suma juum waaw mu ngi 17 ans waaw xale yu bëree bëri nag fii asul Ndour Dakar maa leen jàngal ay góor ay jigéen am na ñoo xam ne sëy nañu ci jigéen ñi ba am ay njaboot am na ñoo xam ne sëy nañu ci góor ñi ba am moom baa koy njaboot waaw bëri na fi daal ñoo xam ne tabaarakallaahu fi ñu jàngee waaw ba sori ci alxuraan ji loolu am na fi ñu wàcc macha allah waaw daal ñu ngi ko tuddee Cheikh Alhaaji Abdoulaye Dabakh Malick macha allah moo ñu joxoon njëgal ci loolu waaw démb nag 5 heures de waxtu sànni yi dañu woo nañu daara jàng lakk waa sax pour ñu woo ba ñëw nag yàlla dewal ñu fay ko waaye alhamdulilah rabbil alamin loolu la yàlla dool dara génn waaw kenn loru fi daal kenn gaañu fi nit amul ci benn bakkat bu fi loru donc dégâts matériels lañ fi compté daal lañ fi compté ak sekk bi waaw loolu daal moom mooy li fi am donc looy xaar ci askanu Thiès ak waa HLM ak Thiès waa yëpp daal Thiès waa yëpp ak autorités yi Cité Malick Sy carrière 10e HLM de Dakar ñoom ñëpp tabarakallah ñoom ñoo taxawaloon loolu 2006 lañ ne dajale woon fii ba def fi sëñ waaye amuñu woon nag autorisation pour defal fii waaye incha allah ñu ngi ci am yaakaar ndogal lii nag ñëw na ñu tàll jullit yàlla yëpp loxo man amila salihan falinafsihi alquran ne ku def lu baax sa bopp nga koy def man amila salihan fali bopp wa man asaa fa wa ma rabbuka bi salaamin